كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di nuyu mboolem téléspectateur u Jama TV yëpp di leen siyaare bu baax a baax waaye noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yi waaye noonu la ñuy nuyoo it kilifa aada yi di nuyu borom kër gi bu baax aji wuri di ko ñaanal yàlla ko yàlla sàmm yàlla ko yàlla barkeel yàlla aar ko làq ko fa yàqeegul yàlla def ci xéewal Jama TV yàlla yokk ko te yaatal ko bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waat kilifa diine yi bu baax a baax di ci jiital sunu baay sunu xalifa général ci njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick gi nga xamante ni ñoo nekk fii Sénégal ak di wër Sénégal di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Seydil Hadji Malick waaye noonu la ñuy demee ba nuyu sunu maam ju tedd ba Serigne Mountakha Bassir ak mboolem njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu kilifa diine yëpp bépp xalif général rek ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax a baax waaye noonu la ñuy nuyoo nag waa Sénégal gépp ak waa diaspora bi di leen nuyu di leen ziar di ñëwaat tey suñu émission bu tedd bi di émission diwaan bi ànd koog suñuy mbokk taalibe waaye ànd koog suñu oustaz ànd koog suñu imam ànd koog suñu mbokk taalibe ànd koog suñu mbokk pas-pas di oustaz El Hadji Ndiaye macha allah nekk ku ràññeeku ci yoon wi waaye nekk ku baax nekk ku nekk taalibe macha allah tey nag moom lañ fi dalal fii ci émission bu tedd bi di émission diwaan bi fii ci Jama TV mboolem ku ñuy teewlu rek ñu ngi seetaan ñu ngi bég di kontaan bu baax a baax waaye noonu la ñuy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoo tëdd hôpital di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp yàlla wéral seen cër yëpp delloo leen ci seen activité bi jaay nabil Mustafa di ñaanalaat ñi nga xamante ni caabi daf leen fayte ginnaaw di leen ñaanal yàlla na leen yàlla génnee fa ñu nekk delloo ci leen waat ci société bi di ñaan bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo dawlu yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen taxaare leen aljana di nuyuwaat bu baax a baax sama sëriñ sama baayu xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di nuyu njabootu maam Seydi Djamil bi yëpp macha allah kon niñ leen ko waxee woon rek vendredi bu jot rek ñu ñëw teew fii ci Jama TV war leen bégal ci yonent yàlla Muhammad bégal leen ci Cheikhu Tidiane waaye war a waxtaanee diine waaye war a waxtaanee jamono war a waxtaanee mbindu mag ñi fii ci émission diwaan bi ànd koog seen mbokk seen xarit oustaz Modou Fall Diaw Jamil kon nag bu ko defee rek dañuy bàyyi suñu invité yi wala ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy suñu imam suñu xarit suñu sëriñ suñu lépp ñu jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoom jox ko mu nuyoo waa Jama TV yëpp ak mboolem ku koy seetaan rek mu nuyu la incha allah oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الخالق البارئ المتصدق على أن جعلنا من أهل النهر القويم الأفضل سيدنا محمد النبي الأكمل وعلى آله وأصحابه وخلفائه أولي الصالح أولي السلاح الفجر ورضا الله خالد عن جميع المؤمنين أيها الإخوة نعيكم بتحية الإسلام سنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku pas-pas Sëriñ Muudu ñu lay jaara di la nuyu di nuyu mbokku daara yi ñu ànd ak yëpp. dëgg la. nuyu mbokku Jama TV yëpp. di nuyu mbokku
mbokk yi nga xam ne mbokk passeport te ñu ngi seetaan. dëgg la. mbokk soppe yi ngi seetaan. ñuy bàyyiwuñu kenn. naa heure bi dañu xaw a xoj nag. dëgg la ndeysaan. di beral nuyu rek suñu mbokk daayira al ihsan ilallah. ak mbokk waa commission religieuse yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci fati seen bi. dëgg la ndeysaan. nuyu mbokk waa mbaaw yëpp. dëgg la. di beral nuyu suñu soppe boobu nga xam ne mooy soxna Mariam Faye. wallaay ndeysaan suñu yaay Mariam ndeysaan. nuyu waa daara ji yëpp waa kër gi ñu ngi leen di nuyu. dëgg la. nuyu soxna yi ñu bàyyi ci kër gi njaboot yëpp ñu ngi leen di nuyu. dëgg la. beral nuyu xalifa. suñu soppe. ak suñu ustaas bi nga xam ne daf ñu bàyyi. di leen jaar bi ma waxee programme bi àjjuma mën ko. dëgg la. fokk ma ànd ak xalifa. wallaay ndeysaan. yàlla moo dogal ñu bokk ci deret. dëgg la. ñu bokk ci pas-pas. dëgg la. mais gannaaw loolu yëpp bu weesoo nag. dañu bokk ci soppante. ndeysaan wallaay. te loolu dafa nekk loo xam ne. nii lañ ko daan àndee Walf TV. ànd nañ ci barab yu bari yoo xam ne. dëgg la. amuñ ci benn regret. wallaay ma ne du ma dem bàyyi ko ginnaaw mukk. wallaay ndeysaan. yàggal ànd. dëgg la. di la kontaane bu baax yow it. macha allah. ci taxawaay yi ak yéene yi ak invitation bi. dëgg la ndeysaan. di kontaan ci bokk yëpp incha allah. jërëjëf. ñaan yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. incha allah. alhamdulilah rabbil alamin macha allah oustaz yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la kontaanee ci ñëw bi ak ci ñëwin bi di ñaan yàlla fecc sa làmmiñ ba bépp am daax boo fi yëkkati rek wàccee ko fi rek yàlla def ko yiw sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko fii ci Jamaa TV yàlla am na ko te yàlla sañ na ko te yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di delluwaat di nuyuwaat waa daayiratul ihsan ilallah bu Pati Sen di leen siyaare bu baax a baax di nuyu président ba Haj Basir di nuyu présidente ba Soxna Dégéen ak mboolem ku fa nekk waaye di beral nuyoo nag sunu yaay Adja Marème Faye bu baax a baax di beral nuyoo tamit sunu soppe bu baax boobu sunu xarit sunu lépp di soxna Kumba Kama di ko siyaar bu baax a baax ak mboolem personnel ba rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar kon nag bu ko defee dañuy dugg ci émission bi direct ñu bàyyi waa kër yonti yàlla Muhammad ñu bégal ñu ci yonti yàlla Muhammad bu paree rek ñu dugg ci waxtaan bi aywa bu ko defee sëñ Xalifa ñu bàyyi leen nga yëkkati incha allah aywa shukrul wasaa'iti waajibun fa kayfa biman lahul xilaafatu inda Allahi wal jaawu shukrul wasaa'iti waajibun fa kayfa biman lahul xilaafatu inda Allahi wal jaawu كيف من ختم المولى النظام به مميد كلهم من نور مولاه صبر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه كيف الخدم الذي ما حد صاحله عذبا فراتا نميرا طيب الله سكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه فكيف من نوره عم البلاد فمن خد استنار أنار الله مغزاه سكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه فكيف من طهر المولى سريرته أفعاله شهدت من تيب معناه سر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه فكيف من ذكره ما زال مشتهرا ولم يزل شامل الوراد جدواه شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه أولو الحوائج
الحوائج ما زالت نياقهم تناق بعد انتقال مثل محياه شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه إن السرور وبشراي اللقاء به يا فوز من ناله طوبى وطوباه شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه إن التجاني تاج لا نظير له الله شرفه فينا ووالله شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه إن لم أزره فما باليت موتي قد أغصاه مولاي أمن كان أدناه شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه إن لم أزره فما باليت موتي قد أقصاه مولاي أم قد كان أدناه شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه إن الحياة بلا لقيا الهداة ردا فاقض لنا ربي قبل الموت لقيا وشكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه يا غاديا لجناب الله ذا ظمأ لديه كل المنايات بسقيا وشكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه ومن تحلى غدا بفلك جوهره أنجاه مولاه ممن كان يغشى وشكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه يا من يريد ثمار الوصل إن له لحائطا فيه ما نرجو ونهوى وشكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه ما زال شؤبوب الردوان الإله لدى روض التجاني من هلا ومغنى وشكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه ثم على أفضل الرسل الكرام صلاة دائما ربنا ما تحياه شكر الوسائط واجب فكيف بمن له الخلافة عند الله والجاه ما شاء الله والجاه yal na yàlla barkeel ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am daa bu am solo bi nga xamante ni yëgati nga ko macha allah mu neex loolu aussi te dugg ci xol macha allah kon bu ko defee rek xam naa dañuy bàyyi oustaz mu dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi oustaz tey ñu ngi lay nuyu ak sa sañse bu rafet macha allah tey daal ku déglu rek di nga dégg te aussi di nga dégg xam-xam tey nga ñëw fii ci Jamaa TV ñëw nag mu rafet loolu waaye nag ñëwin baa ko daax ak sañse bi ak ànd ak xalifa mi nga xamante ni gis nga lim fi yëkkati macha allah
ëppoon na ñàkk bañ a yëkkati dëggalee ñu ko ci yonti yàlla Muhammad di ci kontaan lool macha allah di ñaan yàlla wéral baat bi yàlla yokk xam-xam gi di yaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam oustaz tey nag ñu ñëw pour waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom nga ñu indil fii ci Jamaa TV bu ko defee ñu bàyyi la nga dugg ci waxtaan yi aywa waaw Serigne balaa ñuy commencer sunu waxtaan dañuy kontaan ci mbokk yi di yeesal suñu cofeel ci ñoom non ndax li ñu yëkkati rek xam ëppoon naa bañ a am xam nga Jamil jamono dafa am fu mu toll ñu bëggoon waxtaane tey waaw li xalifa junju mais ñu yóbbu ko rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jamil tëggiwuñ ko famille bu rëy tëggiwuñ ko alal déedéet tëggiwuñ ko juddu bu rëy wala bu rafet tëggiwuñ ko yax bu rëy waaye jikko lañ ko tëggee kon nag dafa jot tey ñu waxtaanee jikko oustaz Jamil jikko lañ bëggoon waxtaane tey jikko ci émission bi nga xam ne moom la ñu tudde diwaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana mode de vie ñëw ndax ñun yonent bi mooy suñu modèle mooy suñu royuwaay maa ngi ko wax benn mbokk xam nga daara moom dafa neex muy firi atiu llaha wa atiu rasulu ñu am tuuti ixtilaaf ci atiu llaha wa atiu rasul xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy roy waaw atiu llaha topp borom bi ay joxoñam wa atiu rasul nga roy yonent bi moom it ci joxoñam ci enseignement am waaye ci jikkoom surtout ñuy waxtaane al xuluq mooy jikko parce que sëriñ mag ñi dañu wax ne nit du farataam mu bëgg lu bees du farata nit en tant que tel du farataam moom mu bëgg lu bees xalifa xaw ma ndax yaa ngi dégg li ma xam déet nit en tant que tel du farataam mu bëgg lu bees waaye dund lay farataam mu beesal doxalin waaw dégg nga lu ma xalifa nit du farataam mu bëgg lu bees waaye dund lay farataam mu beesal doxalin dund farata dund la mu beesal doxalin est-ce que loolu moo tax Jamil peuple bu mu mënti doon walla communauté bu mu mënti doon su fekkee seen jikko walla seen xel dafa nekk parental nga xiirtal leen ci jàng moo gën nga leen di xiirtal ci xeex est-ce que peuple bu mu mënti doon walla communauté bu mu mënti doon su fekkee ni seen jikko seen xel daf di parental xiirtal leen ci jàng moo gën nga di leen xiirtal ci xeex parce que lu jàng mooy defar lépp boo leen xiirtalee ci jàng jàng ba def jeexital ci seen jikko ci à travers jikko yooyu nag ñu defar penc mi est-ce que ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu rawe gaañ yépp mooy jikkoom la rawe gaay yi ndeysaan mag ñu baax ñi ko roy yépp li ñu rawe gaay yi mooy seen jikko
te jamono ji jikko yi dafa yàqu. Jamil yàqu-yàqu jikko yi toll na foo xam ne bëri woon na lu bëri lu waroon yomb bëri na lu bëri lu waroon neex te oyof mais yàqu-yàqu jikko tax na mu jafe yàqu-yàqu jikko tax na mu jafe tax na mu naqari lu waroon yomba defar moo xam famille bi la moo xam population bi la moo xam quartier bi la moo xam diine ji la moo xam daara ji la wala pas-pas yi la moo xam mbokk gi la mais jukk yu rafet yi ci manki tax na mu jafe est-ce que moo tax foog nga xam sunu borom ban mécanisme moo tax mu bind nit ba pare wàccel ko l'islam ci wetam wallaay ndeysaan xalifa foog ñu bàyyi xel ci ana lan moo waral sunu borom ban mécanisme moo tax mu bind nit ba pare def lim def ci moom ci conscience def lim def ci moom ci xel def lim def ci moom ci damirul kulli mais terewul mu wàccel ko diine l'islam lu tax am na lu xew maa ngi koy wax sànq ci jumaa ji xam nga li ñuy tuddee Jamil ihyaa'ul islaam ak ihyaa'u jawaanibul islaam yajibul farq fii du benn dundal l'islam dundal ko en tant que l'islam kulliya ak dundal jawaanibul islaam bokkul duñu benn xam nga bu fekkee ni xalifa moo wax ci actualité ñu ngi toll ci tabaski waaw dafa war parce que tamit toll boobu ñu toll ci tabaski ci cadre leeralal ci ihyaa'u jawaanibul islaam ak ihyaa'ul islaam ma ne yajibul farq fii jar nañu teqale ko lu tax am na koo xam ne jawaanibul islaam lay dundal mais dundalul islaam su korite ñëwee mu def ihyaa'u jawaanibul islaam su tabaski ñëwee mu def ihyaa'u jawaanibul islaam bu koor ñëwee mu def ihyaa'u jawaanibul islaam bu aj màkk ñëwee mu def ihyaa'u jawaanibul islaam waaye ba tey deful ihyaa'ul islaam kulliya maanaam Jamil li mu la bëgg a wax mooy am na koo xam ne jaamu yàlla am diineem ci événement yi la tegu koor tabaski jawaanib yi rek lay topp te toujours la war a doon te koor gi ma tudd lan la ci diine l'islam